rek la ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla fay leen yiw barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. balaa ñuy guddal comme dafa guddi dañuy tàmbali jotaay bi ak li nga xamante ne mooy aadaay tey bi mooy mbootam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy alquranul karim moom lañ koy ubbee barkeeloo ko ci jotaay bi ki ñu koy jàngal mooy suñu mbokk Mamadou Ka foo mënti nekk nga jege si incha allah. لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار صدق الله العظيم. maam laa ñu leen gërëm ci lii parce que ñu leen ciy kontaan mooy def chaque année yàlla na yàlla yokk yàlla yàlla doon ay ngëneel yu bëree bëri njukkal sa sëñ lu baax la dafa am benn jeune dafay wax benn kàddu mais je suis le pain de la vie ce qui me mangera aura la vie éternelle te sa vie éternelle la bàyyi moo ñu ko xamal ñu kon boo amee sëriñ mu xam la loolu sa li ñëw ak lu ñëwagul boobu loo ko njukkal lay di dal rek ànd nii la nañoo xam ne nit ñi yamuñu yàlla yamalewu ñu nangolante tax xam ne xaay du benn bu ñu defee loolu rek duñ sob ñu ngi lay gërëm maam yaay kàddu gi nga xam ne ñu lay gërëm di la sant di la ñaanal yàlla yàlla na yàlla yokk yàlla na yàlla yokk yàlla na yàlla yokk jërëjëf. maa ngi wax dama ñëpp sant la yàlla maa ngi wax mbooloo mi na ñëpp waxandoo jërëjëfee Baye Niass. jërëjëfee Baye Niass. na ñëpp waxandoo jërëjëfee Baye Niass. jërëjëfee Baye Niass. ànd ak loolu dama ñëpp sant la yàlla tamit dama ñëpp waxandoo jërëjëfee Baye Moussa Ndir. jërëjëfee Baye Moussa Ndir. waaw dinaa wax jërëjëfee Baye Moussa Ndir ndax boobu ba léegi fi ma toog nii lenn rek moo nekk sama xarit mooy jotaay bu taaroon nii jotaay bu mel nii man lan laa war a defal yàlla rek ba mérito toog fi ma toog nii lan rek laa def ba war a mérito fi ma toog nii loolu laay posé sama bopp question boobu ba léegi mais ànd ak loolu yëpp maa ngi siy xamee ne damaa ànd ak sëriñ bu mat sëriñ moo tax ndax tey su ma demee ba toog fii li ma ko may toppee moo ma ko may ànd ak sëriñ bi Baye Moussa Ndir moo ma may loolu ndax Maab Laay ku baax la borom bëggeel te chaque jour daf may wax ne dama laa bëgg ndax ni nga bëgg si sëriñ moo tax mais tey xamee naa si ne man bëgguma sama sëriñ mais moom mu bëgg a jàngal ne moom moo bëggee si man si sama sëriñ ndax bëggeel weesuwul jotaay bu toll nii nga mën ko def ni di ko njukkalee si sëriñ te ñun yeggaguñ ci daye boobu Maab Laay ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yal na yàlla yëkkati la yal na yàlla jotal la sa mboolem càkkute maa ngi ñaan mboolem itam ñu ñaanal sama sëriñ Baye Moussa Ndir ndax damay doon jàngal ne pay yàlla bi ak nuroog pay tubaab bi waaye dëggal ndax xaj toppe moo ko may fu muy yéeg si avion moo gën a seet fii borom moom di yéeg tey fi ma toog nii barki Cheikh Tidiane bëgg sëriñ bi ànd ak sëriñ bi moo ma ko may kon du man Baye Moussa moo ma ko may sëriñ bi moo ma ko may maa ngi ñaan yàlla sëriñ bi nga ñaanal ma ko yàlla bu baax a baax a baax sëriñ bi sëriñ bu mat sëriñ bi di laay bàyyi ku ma xamoon ay jamono su ma xamee tey su ma toogee fii dina ko jaaxal lool mais ànd ak loolu am sëriñ bu mat sëriñ rek moo ma ko may barki Cheikh Tidiane maa ngi xat lool sëriñ bi maa ngi ñaan ngant ndax fi ma toog nii yelloo ma ko waruma fi toog mais loolu yëpp sëriñ bi moo ñu ko may maa ngi ñaan yàlla ngeen santale ma ko ngeen ñaanalal ma ko yàlla yàlla yëkkati ko yàlla jotale ko mboolem càkkuteef mboolem may yu gën a fort si pay bi yal na ko yàlla defal si barke ba waaw yal na yàlla yokku fanam ndax Baye Moussa bu guddee fan rek barke Cheikh Tidiane ñun luñ bëggul nekk mën nañ ko am ndax yarekat dëgg la sëriñ bu mat sëriñ dëgg la barki Baye Niass sëriñ bu naqare àndal waaye sëriñ bu neex àndal parce que ñun ñi ku ñu xamoon xam ne xajuñu si ginnaaw kenn si ginnaawam kese nañ xaj mënuñu ànd ak kenn moom kese nañ mën a àndal ndax éeb nañ éeb goo xam ne jubati nañ jubati goo xam ne walaay barki Cheikh Tidiane moom rek moo ñu mën a wuuf moom rek moo ñu mën a yar moom rek moo mën a def suñ ñun li nga xam ne tey jii nii ku ñu gis yaa ngi koy xeemeem si ñun comme ni ko olof di waxee rek saañ bu demee bay xeeñ li bouteille bi di xeeñ ànd ak bouteille bi moo ko may waaw ñun nag ànd ak sëriñ bi moo ñu may lépp lu ñu mënti am donte ne amuñu dara ndax fi ñu toog nii sëriñ bi la suñu Maab Laay demee bay tudde jotaay bu toll nii walaay li ma si xalaat bëri na tuuti kenn ku bokkoon suma famille rek su ma fekkoon fii mën naa am ay xaatir yoo xam ne mooy loolu ndax xam naa ne jottuñu ne seen doom wala. luy wane ne sëriñ dina defar nit te jamono yi
kilifa la royukaay la ba tax na bu ma parrainé bés bi dama ciy sant yàlla parce que tey jii mbokk bu sës la ci man tey jii bu ko yàlla xeetaloon tamit muy yëngu ci leneen lu safaan ak diine mu parrainé ma ci du ma ko daan xam ne naa ci teew kon nag tey jii bu ma parrainé bésu diine bii rek xaw ma sax lu ma war a wax quoi parce que dama am kontaan te quoi te maa Ablaye dafa doon taalibe boo xamante ne dafa jafe ci taalibe yi parce que ñoo bokk nekk marché nekk ci milieu boo xamante ne milieu bu xaw a critique muy wàllum téléphone parce que yenn saa yi da ngay am ay détails yoo xam ne dañ lay tooñ ba sës la ci miir bi mais tey jii bu ma ñëwee ne ko barke bàyyi Demba Si rek lépp lu mun a jàpp da koy bàyyi tey jii man samay bien wala la ma am lépp tey jii su ñëwoon maanaam su ko soxla woon ne ma ci barke bàyyi Demba Si suba dinaa la kii damay jël lépp jox ko parce que xam naa ne taalibe bu am ngëm la te dama koy roy di ko ñee te dama koy royee nag xam naa ne kii moo ko defar moo tax nag damay am baatu cant rek yoo xam ne dama koy jagleel sëñ bi di ko jagleel mbooloo mi. Baye Am ak Demet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ni kontaan nañ ci bis bi muy bisu tudd yàlla di bis bu màgg ñu jël ko jagleel ñu ko ñu ngi ci bëgg di ci kontaan di ñaanal borom bis bi yàlla taxawu ko yàlla yëkkati ko yàlla sàmm ko yàlla na ko yàlla aar barkeel bindam zaahir ma baatin amuñu luñ ko mën a fay ndax ku jël bisu tudd yàlla tuddee ko yow amatoo fayam ginnaaw loolu nag ñu ngi sant di gërëm ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal ku ci mel ni waa Ahlu Sufa seen njiit di bàyyi Papa Amdi Diallo Seydou Moustapha Niass di leen présenté waale Baye Madi mooy muxadam yi nekkoon Canaba ci coow yi ngeen doon dégg moom laa àndal ci bis bi moo nekk nii di profité di ko présenté waale Baye Demba ak muxadam Ousmane yi di sant aussi sama collègue bi ma àndal di Aboubacry Sadikh Ndiaye di daal voyagé daal mel waaw ginnaaw foofu nag foo la yëngalee kàddu yi jërëjëf Baye. Fataxtu fii nazaratin ta'ti lanaa bi safar mbokki si yàlla ñu ngi leen di nuyu di leen ziara istimdaad di jiital si nuyoo bi ak ziara bi Serigne Seydi wa Mawla Baye Demba Si Atijaani di ko ñaanal yàlla bu fan ak wér yaram yal na yàlla sàmm ko sàmm njabootu zaahir ak njabootu baatin di ko Cheikh Atijaani ñu ngi am contentement bu baax di nekk ak yéen fii tey ci bés bi nga xam ne bés la ci bés yàlla yi nga xam ne yonent bi moo waxoon ni izaa marattum bi riyaadil janna fartahu sahaaba yi na ko yonent bi lan mooy riyaadul janna mu ne xalqatul zikr mu ne bu ngeen daj fekkee ji jotaay bi bu ngeen rombee deru àjjana yi ni ngeen ci witti ngeen lekk sahaaba yi na ko lan mooy deru àjjana yi mu ne jotaay tudd yàlla yi man gisuma jotaay tudd yàlla bu gën a màgg tey jotaay bi bu nekk si ak wàllu yàlla bi nga xam ne nii ñëpp xam nañ ko ci pays bi mu ngi seet yow wala Baye Demba Si di ko ñaanal yàlla bu baax a baax di am beneen yoon doolal bi nga xam ne nii bàyyi tuddee nañu programme bi fii nii mu boole ñu si nga xam ne ñun démb ñu ngi woon ci yeneen ak ci leneen ay président association lañ nekkoon di créer ay soirée ay yëpp tey bu ñu demee bañ tuddee ñu lii nii sëriñ bi la Seydi wala Baye Demba Si moo def si ñun lii mooy dimbali mooy fekk ci lëndëm bi guddee guddi mu indi ñu si leer ñun laa yàlla biri nag kontaan nañ bu baax a baax ci baykat ku baax la baykat ku baax la baykat ku baax la ñun dañuy kaf ak moom lu ne la ñuy def ak moom te boo ñëwee sax da ngay foog ne ñun ay moromam lañ te moo ñu mag fuuf bi ma waxee année bu mu tarbiya ay 2006 2007 ma ne ko yow boobu ñun ñu ngi ñuy jàpp si loxo du ñu yóbbu sëy yi ñuy jaay te boo ñu fekkee ñu nekk ak moom dafay wàccee boppam suufeel boppam ndax lan bëgg Baye Demba Si rek loo koy naxee comme li waajoo waxoon sànq wax ko ci Baye Demba Si des fois ñu wax ko ay lu nekk di ko tooñ ay nerveux yaa nga gën a xam lu ne mais bu jigéen di ñëw ci yow sax boo ne ko ci barki Baye Demba Si rek da lay bàyyi lépp loo ko bëgg a jot si moom rek waxal Baye Demba Si ñu ngi sant yàlla beneen ñoom ci loolu nga xam ne Baye ñu bëgg nañ la waa yàlla biri ñun yàlla biri koo ñu gis ñu bëgg ko te yàlla tax xamal ne dafa bëgg Baye Demba ñun bëgguñ kenn ku dul Baye Demba Baye Demba rek lañ bëgg moo ñu gënal lépp lu ñu am heure bii nii ñu ngi woon ci ay jalaat yu méttee métti bàyyi ba sax ñëwuñ waaye tey ñu ngi sant yàlla bi ñëwee fii nii tey kon sant yàlla suñu loolu yëpp yow la
bàyyi ñun yow rek lañ bëgg su mën bukk mënum yun ba laa yàqiluna li alxuraan waxoon yéefar ñun loolu ci yow lañ ko gis ñun gisuñ kenn dégguñ kenn xooluñ kenn say njaboot moo ñu gënal njaboot keneen muut mi nekk sa kër sax moo ñu gënal keneen pour lu yow bàyyi ñun yow rek lañ bëgg jërëjëf bëggeel googu yàlla bu mu tas yàlla bu ñu tàkkali ko ak yow yàlla sax daay man di ànd ak yow bàyyi dem si wallaahi bàyyi ñun yow lañ bëgg yow rek lañ bëgg jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax force mooy Mohamed Cissé parce que moom xadaram nit la bëgg moom pare na pour jël léppam jox ko xadaram moo tax su cotisation jotee su bogaale yow soo dëgëru doo ko ñëwee lii waaye am nañ keneen koo xam ne sëmu tamit xaaru Seydina Ababacar Bayoon moom su ñëwee dina wàññi wax ji oyofoor ko ba mu oyof ñu mën a déglu sax ndax cotisé waaye ñun Baye Demba rek lañ bëgg lépp lu ñu fa ñu fekkee ñuy waxtaan ci Baye Demba la ñuy waxtaan fa ñu fekkee ñuy tooy lépp si Baye Demba rek jërëjëf yàlla nañ ànd ak Baye Demba Baye Demba dundal la ñun gëm nañ ne yow romb nga foofu di dem wala yàlla boobu lu mu doon wax kon toog fi ñun sa jëmm ji lañ bëgg a gis yow nga nekk fii jàngal nga ñu ne wala yi bu fi fàddoo moom la gën a ëpp doole yooyu yëpp jàngal nga ñu ko waaye ñun yow lañ bëgg nga toog fi ñu lay gis chaque jour di la gis Baye Demba bu dem fenn toogal fii Baye ñun yow rek lañ bëgg parce que Cheikh Tidiane yow lañ bëgg bëgguñ keneen ku dul yow jërëjëf luñ mën di ko mel yow xam nga ñun ci ànd gën a xam suñu bopp des fois taal bi mën naa def loo xam ne nii waaw mais yaa ngi ñuy rakk yaa ngi ñuy sang yaa ngi ñuy def lépp yàlla nañ ànd ak yow rek buñ demee ba nar a génn sa gétt bi sax ngir yàlla dawalal sa fas bi nga dàkkaat ñuy ñëw sa biir gétt gi ñu ci sa gétt gi rek lañ bëgg a nekk bëgguñ nekk feneen bëgguñ dem feneen ñun ci yow rek lañ nekk allahumma salli ala sayyidina wax ko ñaari yoon wax jërëjëfati Baye Niass kon jërëjëfe Baye Demba si Baye Demba ñu ngi lay nuyu maadaama abdulillah wax ji Cheikh Abdou Barham moo waxoon laa lay wax Cheikh Abdou Barham moo la woon xool la ne la dénk naa la sama njaboot lu ko dalee campement ba Mbuur te dégg ko ma fenn fu mu wax jëlaat naa ko wax jooju nag laay dëggalaat tey Baye Demba ñun doo suñ mbokk taalibe ñun suñ sëriñ la maa ngi jégalu mbaax ne bi ma sol sa kanam ndax bu doon Cheikh Abdou Barham dinaa ko sol moo tax ma ne damay sukk baalu laa ak doog laa jox wax kàddu gi ñu ngi lay wax ne lii mbokk mi wax sànq ka maam laay moom léppam Baye Demba si la lépp loo ko mën a naxee ko Baye Demba si kon bu ko keneen seedee ñun war nañ ko mën a dëggal ndax kat ñun ak moom ñoo nekk du dëgg bëccëg xam ci moom lu bari di fréquenté moom jamono ju ne waaye léppam Baye Demba si li Baye Niass waxoon bi qadri ma tuhibbu tanaalul amdaad fal qawmu haazaa kaar moom foofu la toll. mu tuddee ko sama soxna maam laay nag moom xam li mu gis si soxna si ba tuddee ko jotaay lii mooy première fois ñu tuddee ko jotaay wax dëgg yàlla mu ànd ak ay délégation ñëw ànd ak ay dëkku ndooram ànd ak ay am di jàmmam ñëw pour teewee jotaay bii dama lay wax ne maam laay yow nit ku baax nga mbaax rek moo tax ngay def lii parce que yow xam naa la xam nga ma dañuy waxtaan ci lu bëri dañuy jëflante ci lu bëri nga nekk nit koo xamante ni danga may déglu ci samay xalaat danga may laaj samay xalaat ci lu bëri su la neexoon loolu yëpp mën na la cee bañ a fekk waaye terewul programme bi yëpp nu mu tërul la yëpp dañ ciy waxtaan ak man ci laaj dima ci laaj sama xalaat loolu yëpp sa mbaax ak nangul ma ak jox ma cër moo waral loolu cër nag képp ku amul cër rek mënoo maye cër loolu dañ ciy xamee ne yow borom cër nga ku am cër nga moo tax nga nangu ñoo jox cër boobu fépp foo ko fekk rek mu ngi ci li ngeen bàyyi comme ñun daf ñoo jox temps jox ñu yitte parce que de moo njaay ci nañ ko déranger minuit ba fajar mu toog di ñu waxtaanal ci yàlla bàyyi ay soxnaam bàyyi ay doomam tëj këram ñëw fekk ñu ci zaawe bi di jox xam-xam loolu yombul ci jamono ji kon ñun ñëpp war nañ koo njukkal ñu ngi wax ñun ñëpp jërëjëf Baye Demba si jërëjëf Baye Demba si jërëjëf Baye Demba si waaye ñu ngi wax nag ci kàddu suñu soxna di yaxaat yi di soxna si suñu sëriñ Mbaye Seck nga xam ne marel la ci bés bi mu nekk wóolare Maam Laay nekk ku baax
dëgg-dëgg Mame Laye lii bu ko defee dëgg-dëgg teranga la ndaxte moo ko yaakaar ni yàgg nañ mun naa ni sax avant sëñ bi di ko takk kon bu ñëwee def lii dëgg-dëgg loolu dëgg-dëgg kóllëre la yaakaar ni nee na kontaan na mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm amul sa fay waaw nee na kontaan na bu baax sëñ bi mu waroon wax sax waaye gis nga mu jox ma kàddu yi ne ma naa la ko santal wax dëgg yàlla dañ lay ñaanal yàlla waaw ñun ñëpp la war a sant parce que li ñëpp war a def yow boo ko defee yow kese ñu ñëpp war a ànd ne la jërëjëf kon Mame Laye jërëjëf waaw kon kàddu yi du gudd loolu la woon am na yëppante bi ma jox nag di ko ziyaara bu baax ziyaara istimdaad di ziyaara mboolem kilifa yi fi teew ci jotaay bi ziyaar nañ góor ñi ziyaar nañ jigéen ñi ziyaar nañ mag ñi ziyaar nañ ndaw ñi bu baax a baax ñu ngi ndokkeel beneen yoon suñu mbokk taalibe mu Abdoulaye mi nga xam ni moom mooy sababu jotaay bii nga xam ni boo xoolee jotaay bi ni mu demee rek nga xam ni jotaay dara day sant yàlla kese mu Abdoulaye woote ko ci xadara bi ci turu xadara bi ci mbooloo xadara bi waaye nag ci jotaay boo xamante ne jotaay la boo xamante ne xadara bi ñëpp dañuy fuglu pour mu ñëw mu Abdoulaye mbir la ci mbir bàyyi na mbay li waral loolu mooy mu Abdoulaye moom moo fi njëkk a woote njukkal sëriñ bi dafa naa fi mu toll nii kenn ku nekk ni nga woote njukkal mu nekk boobu ak tëggu boobu xadara bi mi ngi ko ci gërëm xadara bi mi ngi kontaan bu baax ci feeñal bi feeñal taar bu rafet boobu ci xadara bi. yow xaat jërëjëfee Baye Demba Sy yow xaat jërëjëfee Baye Demba Sy yow jërëjëfati Baye Demba Sy balaa may wax dara 20 personnes laa soxla 10 000 ñu joxe ko addi Baye 20 personnes laay Mbodj ñëwal fii Pape Samb ñëwal sa 10 000 fekk tuma fii 20 personnes laa soxla 10 000 20 ñëw leen. li ciy njëkkee ci karo yi muy waa jël benn faydu ñi nga xamante ne tey man su ma tarbiya tey ñoom Vieux Diop ñi ñoo tax ma tarbiya ñoom Vieux Diop ñoom daal aussi ñu doon def ak daayira fii ak Baye Demba Sy may gis sëriñ bi muy doxee Mbuur ba campement Ngexoor mu xam ne romb ci moom point bi muy toog foofu am oto bu ko yóbbu ma dem ba bëgg sëriñ bi tarbiya grâce à ñoom Vieux Diop ñoom Daouda Sy ñoom Baore ñoom Tafa Gueye ñoom Baye Modou Faye ñoom daay njëkk a def si kàddu avant tout. dëgëral suñu maqaam ndax jotaay bu nekk day fàttali nit ki su fiyanke fu mu war a teg tànkam ndax bis bu nekk dafay delloo bis wala day fay bis jotaay bi jotaay mbëggeel la kiy organiser jotaay bi ci mbëggeel la organiser jotaay bi ba jotaay bi mel nii boo xoolee ñu fi daje rek di sànq ba léegi wax jii wax ak kàddu yi kàddu ak feeñ waaye yii feeñ ci mbëggeel lañ ko waxee moo tax maanaam su ma toogoon di sànq ba léegi maa ngi sant yàlla te xam ne dëgg-dëgg mbirum Baye Niass bi kenn du ci jëriñu lu ko bëgg waaye bëgg nag dafay am ak melo am tur am jëm bëgg làmmiñ baax na waaye bëgg lu koy dëggal wala liy melo bëgg wala luy jëmm bëgg mooy jëf gis nga bëgg tur la waaye jëf ja mooy dëgg-dëgg jëmm waaye melo bi nag mooy na ngay mel ba waa quartier bi bëgg la ndax am na lu noonu mel fii bu wootee yaakaar naa ay mbokku taale bi dafa fi teew sànq dafa am rakkam bu jigéen bu kott ba jooy te jooy dafa sori nit ku loo jooyal rek bëgg na la kon lim ko woon mbëggeel la moo tax mu bëgg ku ba koy jooyal kon boo nee bëgg a Baye Demba Sy ñu si weet ndax bëgg te nga xam ne bis bii day jëm ca kanam ndax mbëggeel rek moo ko waral ndax mbëggeel moo ëpp lépp doole gis nga nit lu muy am maqaama la gisul mbëgg rek bu ko gisee léegi mu topp ci comme xale kon mbëggeel moo mën a not xeer bu mu doon dóom mbëggeel moo mën a wàcce asamaan bu mu jege ci suuf mbëggeel moo mën a yéegal doomi aadama bu mu kawee waaye ban mbëggeel mooy mbëggeel bu ànd ak xidma gis nga astral baax na tur baax na wérdu baax na jaamu yàlla baax na yooyu yëpp baax na ndax li yonent yàlla Muhammad wala alxuraan moo ñu wax ne keroog yawmal qiyaama ñu dikk fa ak julli yu bëri amul njëriñ ñu dikk fa ak koor yu bëri amul njëriñ ñu dikk fa sax ak naafile yu bëri amul njëriñ
lan moo xam njëriñ mu ñu dikk fa ak xol bu sell boobu nag fan lañ koy amee ci pays Mawlana Serra xidma rek lañ koy defee gis nga bàyyi bu muy jiiñ misir yi naan ko nag ma xidma mooy ismula azam mooy tur bu gën a màgg tur yi mu ne xidma Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mooy ismula azam waaye est-ce que ñun dégg nañ wax ci est-ce que ñun dégg nañ wax ci est-ce que dañoo bëgg a yem ci maqaamay xidmay làmmiñ rek bëgg nañ déedéet dañoo war a jeex ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal na Ababacar ne ko boo ma bëggee dama lay gënal lépp loo gis mu ne yaa ma gënal lépp bu mu des sama jëmm ji mu ne sama mbëggeel des na kañ la mbëggeelam jeex mooy bu mu roñee boppam ba moom ci boppam jox boppam la mbëggeelam doogu dëkk kon ñun sofiyanke chaque jour ñu ngi léebal waaye léeb boobu boo xam ne ñun dañ ko war a dund ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maqaama bu mu eggoon rek melo boobu dund na ko dox maa ne fa baax na dox séeru baax na mbooleem xeetu xam-xam yëpp dox ko ne ngir nga ràññee waaye lan moo lay jëriñ mooy xidma gis nga loo xidma woon doo ko bëgg bàyyi ne ma dëgg la kii du kaasu bi albas moo koy gërëm ma ne umma islam ci boppam moo koy gërëm mbooleem ku bokk ci tarixa tijaan da nga koy gërëm waxuma laa mbooleem ku bokk Mawlana Faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass da nga koy gërëm waxuma laa di bokk ci àll sumaan ñiw ñoo xam ne ñun ñoo ci bokk ñu ñëpp a di bokkandoo te njiit bi muy bàyyi sumaan ñëpp koy gërëm lu waral loolu melokaanam gis nga nit loo mun di mel ñu xoolee la loolu ni mel moo tax ñu bëgg ku ko bëgg nag sa bopp nga bëgg ndax ku ko bëgg njëriñ ku ko bañ lu lay jëriñ kon bëgg ko moo ñu war jotaay bii dama ko fàtte woon keroog bi ñuy def jotaay bii damaa amoon yéene ma toog ci ginnaaw ma am yéene mébét ne jotaay bii bëggatuma ko uute ci yàlla mébét boobu laa amoon tey ci ay timis laa doo fàtte ko jotaay bi amoon naa programme bi may dem dama ko fomm ngir lan ngir jotaay bi tax jotaay mbëggeel la te jotaay mbëggeel foo ci daje rek loo ci warul yàlla tax la koy defal gis nga jotaay bu ñuy daje gis nga xurumi kaaba la lan moo tax nit ñi dafa ñaan mu doon bërëb ñaanukaay ndax bërëb mbëggeel la kenn amul droit rey fa melentaan lu waral loolu loo gis nag ko war a jàppee comme sa bopp kon mbëggeel lay firi moo tax bis boobu loo fa ñaan yàlla dafay nangu kon jotaay bi billaahi wallaahi lu fi waaye ñaan dafay nangu sànq bi muy wax damaa xam ne moom waxul waaye mbëggeel mooy wax moo tax ku ci joxe da ngay am moo tax taalibe yi dañ delloo suñu bopp te xam ne ñun ay taalibe la ñuy doon te taalibe la ñu war a doon gis nga rëy rëylu bi yéeg maqaama aj bi amul njëriñ wàccee sa bopp rek mooy maqaama yooyu turu yàlla bu gën a kawe ci turu yàlla yi di ko wér ba sa kanam gi weer leer ba mel ni jant te amul mbëggeel jàppale kañaan ngay jëloon te yàlla incha allah bàyyi dem ba ñu bëgg nañ ndax sëriñ bi moo ñu wax ne nañ la bëgg moo tax ñu bëgg la même bu sëriñ bi waxul woon loolu sax dañ lay bëgg ndax say jëf wane ne dañ laa war a bëgg say wax war na wane ne dañ laa bëgg ndax borom xam-xam nga te ku ñàkk kiñaan nga lu gën a bon ci xam borom xam-xam mooy kiñaan da ngay gis ko xam ne am xam-xam ba pare waaye kiñaan da koy dikkal waaye loolu yàlla musal na la ci te ñaanul bu waxee lewet na nooy la waaye ñàkkul fayda bu la waree wax dëgg da lay wax dëgg bu la waree laabee biir da lay laabee biir bu demee ba xam ne mënutul wax ci yow dëgg day maamu say biir bàyyi dem billaahi wallahi musuma dégg mu wax si lu ñaaw waaye loolu mooy wali yéen ci moo ñu waxoon ne nit na mucc fexe nga muccale sa làmmiñ ci nit ñi moom muccal na làmminam ci nit ñi heure bu waxee mbaax lay wax nit kay mooy wax safaan ci moom waaye moom musul wax ci nit safaan kon loolu mooy melawu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi nag bu ko donn nag am jikko doon na yonent bi de